alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. bismillahi rahmani rahim. wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ورضي الله تعالى عن الختم المحمدي الأكبر والكتم الأحمدي الأنور شيخ المشايخ وبرزخ البرازخ ممد الأولياء والعارفين من بحر خير المرسلين من الأزل إلى الأبد بإذن الملك الصمد صاحب الطريقة المبنية على الكتاب والسنة المحمدية أبي العباس مولانا الشيخ سيدي أحمد التجاني رضي الله عنه وعن كافة أولاده وخلفائه ومقدميه وعن جميع أولياء الله الصالحين. mbokk yu tedd yi ci jotaay bu barkeel bii ci ngoon bu barkeel bii ci zaawiya Sayyidina Sharif Mouhamadul Habib At-Tijani di zaawiya Mawlana Cheikh Sayyidi Ahmad At-Tijani ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar te di leen ndokkeel ci teewaayu sunu kilifa sunu sëriñ sunu sang sunu taar di Sayyidina wa Mawlana al-Sharif Sidi Ali Haydar At-Tijani. Haydar At-Tijani moom Haydar la tudd waaye ñoom boo leen di bàkk doo leen bàkke Haydara ñoom Tijani nga leen di bàkke waaye moom nag Seydi Haydar la tudd. Haydar nag turu Seydina Ali ibn Abi Talib la moo tax ñenn ñi naan ko Chérif Ali waaye nag bu dee usra bi dëgg-dëgg ba ci sajara bi sax boo demee turam ñu ngi fa bind Seydi Haydar. ñi nga xam ne xalifatun qabla al xilaafa lu jëkk ñu naan ko mooy xalifa At-Tijani fi garbi Afriqiya boobu nekk na xalifatu Cheikh Tijani fi talqiini tariqati wa taqdimi al-muqaddamina wa tawjihi al-muridin. loolu moom ba mu ko nekkee mën naa wax ne da ko judduwaale ndax bi muy taalif tanbihul ixwaan ala ma fi tariqati min ash-shurut wal ahkam wal arkan jamono boobu magam Chérif Zeynul Abidin mu ngi dund magam Chérif Abdul Muttalib mu ngi dund Seydi al-Khalifa al-Muazzam Alhaji Abdul Aziz Sy Ad-Dabbagh bi mu xoolee téere bi daf ne ko bayyanta awdaxta lil ixwaani ajmaihim ma li tariqati min ahkaami tibyana moom Seydina mi Cheikh Alhaji Abdul Aziz Sy moo ko wax loolu bayyanta awdaxta lil ixwaani ajmaihim ma li tariqati min ahkaami tibyana banaan ko adaama fi umrika albaaqi lana zamanan bi jaahi jaddika azmanan fa azmana wa anta fi sixatin tas'a wa aafiyatin tahdi wa turshidu man qad kaana xayraan. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz moo wax loolu ci Seydina Ali Sidi Aïda am na yeneen yu mu wax ci moom mais boobu moom teewlu naa ko kon nga xam ne tànneef la boo xam ne wax nañu ne Cheikhul Islam Mawlana Alhaji Ibrahim Niass bu fa àndoon ak Chérif Cheikh Omar
dafay wax ne Sidi Haydar mii dafa niroog maamam Cheikhu Tidiane Cheikh Ibrahim nag xam na kan mooy Cheikhu Tidiane xam na nu mu mel kon ku mu ne kooku niroo naa Cheikh na Ahmed Tidiane loola itam wax ju rëy la moo tax magi tariqa bi daal ci bi muy nekk ndaw ci seen biir fonkoon nañ ko jox ko cër kon bu ko fi yàlla bàyyee ba tey mu nekk ci bopp njaboot gi ñu ngi koy sant yàlla moom nag moom la ñu wuy si fii sunu mbokk oustaz Mouhamed Mukhtar Sarr ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla dëgëral taxawaayam ci njàmbaaram ci góorgóorloom ci taxawaayam ci tariqa bi dindi na ko sànq Sidi Haydar Sidi Mouhamadul Habib baayam 1956 la ñëw fii Sénégal dëkk si fi waaye premier voyage am 1954 la lu jëkk loolu ñaari maamam kenn ki baayam la mooy Chérif Bun Omar kenn ki maamam la mooy Chérif Tayyib moo jur Lalla Zuhur mi jur Sidi Ali mii toog ñooñu ñoo fi njëkk a ñëw indi alaqa ak zawiya Aynu Maadi ak azawaya tijaniya fi Sénégal waaye Mawlana Chérif Mouhamadul Habib bi mu fi ñëwee ba dëkk fi en 1956 boobu jamono Cerno Alhaji Saïdou Nourou Serigne Babacar Sy Mam Khalifa Niass Cheikhul Islam Alhaji Ibrahim Niass Seydi Alhaji Abdoul Aziz Dabbar Serigne Abbas Sall mag ñu baax ñu bëri kenn mënu leen a lim Alhaji Mouhamad Saïd Ba Madina Gounass ñooñu ñoo ko dalaloon fii ci réew mi Ceerno Amadou Bokar Xoore Fonde ak Ceerno Mouhamad Bokar kan kay heeji duñ jeex Ceerno Boyin Naaji la Ceerno Abdourahmane Banaji booy lim du jeex dama junj rek Alhaji Mouhamad Moussa Li Daara Xaleebe Ceerno Mouhamad Lamine Ba Paate Galo Alhaji Mouhamad Zeynuddin Hayre Law duñu jeex mënuma ko lim bu ko defee ñooñu la bokkaloon génération ñu nekk ayaan di ay boroomi xam-xam yu mag di ay wëli yu yàlla waaye ñoom ñëpp di Seydi Mouhamadul Habib ñëwee dañuy ñëw jox ko kilifteef jox ko xorma jox ko cër dund ak moom dundin wu rafet mu dund fi 30 ans fanweeri at def na ko ci biir Sénégal ba 1983 ci la fi bàyyi ko ñu delloowaat ko Aynu Maadi Sidi Mouhamadul Habib janazaam moo dundalaat Aynu Maadi Sidi Mouhamadul Habib bi mu génnee àdduna ba Sénégal gunge ko Afrique gunge ko ñu defal Sidi Mouhamadul Habib nadwa ta'bin ci Aynu Maadi ci la gouvernement Algérie ne ñun kat ndekete liñ am xamuñu tariqa Tidiane bi li mu yaatoo te Cheikh Tidiane juddoo fi ci Aynu Maadi fonkuñu Aynu Maadi ndekete doomu Aynu Maadi Sidi Mouhamadul Habib makaana bii la am loolu moo yëkkatiwaat Aynu Maadi ba mu toll fi mu toll kon gis nga ne kii toog ay jullit ay tijaan bu ñu wootee lu toll nii muy nadwa alamiya colloque mondial ñëw ci ronam loola de moo jaar te loola moo war a am te comme am na nag insha allahu taala werante amut ne mbir mi ci loxol Cheikh Sidi Ahmed Tidiane la nekk te lépp lu nekk ci loxol Maulana Cheikh Ahmed Tidiane dana yegg fa mu jëm te itam alxalifa arrahil Seydina Sidi Abdul Muttalib At-Tijaani moom da cee taxawoon tem ci yéeneem bu sell ndax ñoom ñii bëgguñ dara ci àdduna lu dul l'islam ak tariqa bi
ku ñëw ci ñoom rek boo leen tuddalee turu yonent yàlla Muhammad ne moom moo ma tax a jóg wala turu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moo ma tax a jóg ñoom sawar nañu kontaan nañ. loola moo waral Sidi Abdou Moutalib def ci effort yi mu ci def joxe ci ndigal lim ci joxe jox ko sunu mbokk mii di sunu soppe di sunu doomu ndey di sunu wëllëre di docteur Cissé Kane ci jamono boobu mu am ci taxawaay bu dëgër comme ni ko sama mag Thierno Hamidou Ban waxe léegi di fàttali kalimatu cheikh bi ne woon himmatul insaan qaahiratun li jamii lakwaan itee doomu aadama dana not mbooleem lu nekk maanaam itteem ak bëgg-bëggam ak góorgóorloom waral na mbir mi dem ba yegg si fii moom docteur Cissé ñu koy ñaanal yàlla ñu di profité di ziyaara sunu yaay di tedd ji nga xam ne mu ngi ci biir di soxna Sowda woon di doomi Cerno Baba Galle woon di doomu sunu maam Ahmed Tidiane woon Cerno Ahmed Tidiane woon nag lu bàyyi ko ci moom rek ñun dañ lay fonk ngir Cerno Ahmed Tidiane woon moo tax ba Cerno Hamme Baba Talla nekk Cerno Hamme Baba yàlla def bi mu taxawee itam ñu gis ci wetam sunu mag Ibnu Anas Gaye Ibnu Anas ñu xam ko booba xale yi yëpp kenn juddu ci Seyda Rugi Kan muy daw di sonn fii ci kër gi nekkoon directeur société waaye di takk ndigam di takk ay bâche fii di def lu nekk ci xidmaal kër gi dem ba toll fi mu toll taxawaat ci taxawaay bi bu boobaa xel dal na yaakaar itam dëgër na yàlla bu yàlla tas yaakaar Cheikh na Tidiane nag tariqaam bi lam ci wax al midfaul kabiru yadribu min baidin waxoon na ne kano bu mag bu dóoree bal fu sori la bal bi di daanu bal yooyu mooy ne tariqa Cheikh Sidi Ahmed Tidiane daj na àdduna bi yëpp wërngal këpp tey ci tey l'islam mbooloo mi ci gën a rëy mooy mbooloom Cheikh na Ahmed Tidiane mbooloo moo gis borom mbooloo mu mën a doon ci àdduna tey boo xoolee benn nit yaa ngi dégg lu ëpp juróomi téeméeri million topp sa gannaaw genn wàllu milliard ci ay doomu aadama ñoom ñëpp ku ci amoon tey moyen da nga dagg bee dem Fass mbaa nga dem ay numaaw kooku benn jëmm la ko yàlla defal ci aalam bi muy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ci biir al umma al islamiyya te li may wax du waxu ne ci laa bokk Tidiane la ñëpp xam nañ ko waaye du waxu bëggeel mais waxu dëgg la loo xam ne xam-xam bu wér ak gëstu bu wér moo ko saxal kon tariqa boobu yaatu na yaatu boo xam ne yàlla rek moo koy doxal waaye nag tariqa bi mëbda am dëgg-dëgg mooy wahdatul kalima mooy bennale kàddu yi kon nag bu dee colloque bi loolu moo ko tax a jóg ñu ngi yaakaar ne comme génti mag ñi xëj na yàlla dana ko dëggal yombul nag yombul waaye ñu ngi yaakaar ci yàlla yal na yàlla dëggal yaakaar boobu ba yàlla def taalibe tijaan yëpp nekk benn waaye yàlla def jullit ñëpp nekk benn ndax daawa bi liñ gën a soxla la Cheikh Hassan Banna waxoon ne ñun jullit ñi li ñu uute moo gën a néew nañ ko baalante li ñu bennoo moo gën a bëri nañ fa ànd waaye jullit ñëpp waroon nañoo fexe dégg loolu am nañu ay wuute ci ay dégg-déggin yii ci fiq la yii ci aqida la nañ ko baalante bañ a topp kii di ko takfiir topp kii di ko tabdiya génn nit ki ci diine ji te yow moomoo diine ji dig nit ki safara te xamoo yow fan nga jëm ñun ñëpp bokk yam ci yàlla waaye gannaaw bañ jëmee yàlla gëm yonent bi rek am nañu sens la ca des nag ay dégg-dégg la kon boo bennoo soxla nañ ko moo tax
jotaay bi rafet na neex na gis nañ fi ay mbooloo yu bëri yoo xam ne bokkuñ ci tariqa tijaan waa Njaasaan a ngi nii di waa kër Cheikh Sidil Muxtaar al Kunti te Cheikh Sidil Muxtaar ak Cheikhana Ahmed Tidiane ñoo bokk benn jamono bokk dundandoo Cheikh Sidil Muxtaar moo màggee Cheikhana Ahmed Tidiane juróom-ñetti at mu dëkkoon Boulanwar ca Algérie Cheikh Tidiane dëkk ca Aynu Maadi buñ demee àdduna di dox ba ñoom ñëpp seen i njaboot daanu ci réewu Sénégal waaye bu Seydina xalaatee ne bés dina ñëw mu jóge fi dem Njaasaan dekkal kóllëre googu kon xam nga ne kii toogalu fi tariqa mais l'islam la fi toogal te loolu moo war a am gis nañ fi ay asatisa ay oustaz ay boroomi xam-xam ñu ràññee ci sunu mbokk oustaz Alioune Sall mi nga xam ne liggéey na liggéey bu rëy ci Sénégal ci ay waaraate yu xoromu nag waaraate yu ànd ak ay kaf waaye kaf yooyu yëpp ay dëgg macha allah léegi rek maa ngi koy dee ne ko li xew ci réew mi bu yàggut taxawaay bi nga ci taxaw gis nañ ko ñu ngi la ciy sant di la gërëm kasarallahu amsala kon yow itam Chérif Sidi Ali mu ngi lay ubbil bunt ci kër gi di la yaatal ci njaboot bi ñun ñëpp ñu ngi lay tàllal loxo di wane ne ñun tariqa bi ak zaawiya bi dafa tàllal loxo mboolem jullit ñëpp fu jullit mën a nekk ak foo mën a jógee bokk nga fi am nga fi cër ndax boo dul tijaan bu jël ci cheikhu tijaan itam yonent yàlla Muhammad mooy sa yaakaar te ñoom yonent bi mooy seen maam kon foo nekkee jullit rek ñoom sa am nañ ci yow cër léegi nag colloque bi Seydina la magam Sidi Abdul Mutalib defoon rek la feddali mooy lan joxewaat ci ndigal am ci yaakaar réew mii mu nekk di Sénégal muqaddam yeeg xulafaa yi ñu ko bokkal magam Chérif Zeynul Abidin hakim la woon bu demoon Fuuta bu ko gaa yi ñaanee wirdu wala ijaaza da leen di wax ne ñun maye wirdu ak maye ijaaza indiwuñu fi seen wasiila yeeg seen muqaddam yi sunuy sàmm lañu ñun ñoo leen jox ndigal doy nañ ñu te wóolu nañ leen dem leen jël ci ñoom wirdu ak lijaaza ñun dañoo ñëw pour seet si sunu toolu maam ak gërëm si jawri yi fi nekk waaye ñëwuñ fi di xëccoo kenn ak cëriñ ndax ku mu neex ak ku mu naqari ci tariqa bi koo mën a doon seen taalibe xalifa bu fi mën a nekk ci réew mi tey ak loo mën a am buñ demee sa kër da ngay wàcc sa lal génn sa néeg bi dugg boo toogee ñoom booy dem yaay tàllal loxo ne ñaanal ma yaay génn saa dee joxe kon kay mooy sa sëriñ ndax silsila bi lu mu ko dugg dana daanu ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane te kon bu ñu nax suñu bopp tariqa bi Cheikhu Tidiane bu moom lazim bi moo ko indi wasifa yi moo ko indi xadra bi moo ko indi salaatul fatiha bi moo ko indi jawhara bi moo ko indi asrar yi ci kanaan ñi yëpp ci Cheikhu Tidiane la bàyyi ko kon nag cër bu ci nit am rek yaa ngi ko jëlee ci barke Sidi Ahmed Tidiane bu ko defee kon Seydina daal ci taxawaayam ak yéeneem mooy ne mu ngi wone ne lii ñuy oote ngir islam di ko oote ngir tariqa bi muy colloque bi mu ngi woo bépp kilifa diine bu nekk ci Sénégal bépp kilifa diine gis nga fii am na benn école rek moo fi newoon Sénégal benn école moo fi nekkoon école bi am ñetti classe aqidatul ashariya lañ amoon ci tawhid al mazhabul maliki lañ amoon ci fiqh tariqatul junaydi lañ amoon ci yoon tariqatul junaydi nag Cheikh Abdul Qadir nga ci biir Cheikh na Tidiane ngi ci biir Cheikh Ahmadou Bamba nga ci biir maam Limaam moo nga ci biir maam bu Kunta ak ñëpp ndax mooy tasawuf rek moo yore kurus di tudd yàlla bëgg a jege yàlla école bii moo fi mos a am léegi nag dëgg la l'islam dafa yaatu ñaari école am na fi yu dugg madrasa wahabiya am na fi am na ay tur salafiya nangam ahlu sunna nangam yooyu yëpp waaye benn la ku xam ku jàng xam da nga xam ne école boobu nii la
afkaar yi mooy afkaaru ibnu Taymiya ak Muhammad ibnu Abdul Wahab ak seeni boroomi xam-xam école boobu respecté nañ ko mais ñu nit bëgg nañ ñu respecté ñu bëgg nañu bennoo ak ñoom mais bëgg nañ ñoom it ñu bennoo ak ñun bëgg nañu ñu baalante waaye laa taxsibu an tasubbuuna wa natrukakum wa an nakuffa al ada ankum fa tuuzuuna waaye bul yaakaar ne nag da nga may saaga ma noppi te ëppoo ma doole wala nga may dóor te du ma fayu te manoo ma waaye bu ñu saagantewul dóorantewul jàmm danaan ñooñu te islam bi ñoo ko bokk kenn mënu cee génne sa morom kon madaaris yi war nañoo waxtaan ba seet naka la ñuy mën a ànde ñu baalante am na beneen madrasa bu fi dugg muy madrasatu ahlul bayt mooy chia moonte chia itam ci islam lañ bokk di fiq imam Zayd ak fiqul imamiya fiq ci mazahib yi ñu reconnaître la ci islam te waroo wax buñ ne chia rek nga ne ah chia yu bon yi nanga déedéet dafa am mazhab bu ne nag dafa am xulaat dafa am ñu ëppal ña nag kenn du leen dëgg waaye ku dellu ci asaasu mazhab ba tënku ca kenn waru laa wax dara loolu nag moo ne ci Sénégal waaye école bi ma njëkkoon a wax ba tey moo fi gën a am doole mooy fi aqdi al-Ash'ari fi aqdi al-Ash'ari wa fiqhi Maliki wa fi tariqati Junayd as-Saliki bu boobaa nag Seydina mii moom madaaris yëpp ay madrasaam lañ mazahib yëpp ay mazhabam lañ turuq yëpp ay tariqam lañ njaboot gi yëpp ay njabootam lañ waaye nag mu ngi représenté maamam Mawlana Cheikh Seydi Ahmed Tidiane boo xoolee ijaaza bi mu defal Seydi Ali Harazim bi mu koy ijaazaal wax na ko wa fi tariqatina wa fi jamii turuq ne ko ijaazaal naa la ci sama tariqa bi mais jox naa la ndigal ci tariqa yëpp ndax moom cheikhun li jamii turuq kon loolu ñu ngi ci tàllal suñu loxo di ko oote lii ñuy oote ñëpp nañ ci jàpp këri diine yu mag yi ñoom ñëpp ñu ngi leen tàllal loxo ci waa tariqa bi sànq ci wax fi sànq junj na man bind naa lu yaatu ci intishaaru tariqa duxulu tariqa tijaaniya fi Sénégal bind naa ci lu war a tolloog 30 pages naka la tariqa bi jóge ci Sénégal waaye Cheikh Omar al Fouti ak imam Mouhamadul Mahdi yu Ba ñoom ñaar ñoo fi jiitu ci tijaaniya bi bu ñu bëggee xam Mahdi yu bu ci Fuuta lañ koy xamee mais ñu ngi koy xamee ci Ceneba bu ñu gisee taalibeem yi ci Ceneba gis taalibeem yi ca Ruumde muy Alpha Ousmane Sow gis taalibeem yi ca Ngay gis taalibeem yi ca Sayer danañ xam ne kër la bu yàgg ci tariqa tijaaniya kon li mu wax dëgg la mag Cheikh Omar ñoo jëlandoo werd benn bés ci Abdoul Karim Diallo kooku jëlee ci Seydi Mawlud mu jëlee ci Cheikh Mahamadul Hawa mu jëlee ci Cheikh Ala Tidiane bu weesoo loolu yàlla ñim gën a teral ñu tasaare tariqa bi ci biir réew meeg bitim réew mooy ñaari imam yu mag yii di Chamsaani muy maam Seydi El Hadji Malick ak maam Alhaji Abdoulaye Niass moo tax Alhaji Bousso tudde leen ak Chamsaani chamsun wa chamsun aama chamsin gaabata fa bakal wara li takaasu fil adla ñooñu ñoo am ngëneel ci tasaare tariqa tijaan ci Sénégal gannaaw mag ñooñu ka leen ñetteel mooy Thierno Hamé Baba Talla ci biir Fuuta gannaaw Cheikh Omarul Fouti kon kër yooyu yëpp nag ak li aju ci ñoom Seydina Sidi Ali At-Tijani mu ngi leen di woo ci liggéey bi taxawaay bi discours am bu njëkk bi mu def fii mooy woo jullit ñëpp ñu nekk benn mooy tijaan yi nekk benn sortem bu njëkk mu ngi ko def ci ziyaara Thierno Hamidou Ban mii toog ñu fekk fa sunu baay Thierno Bachir déclaration bu njëkk moom Seydi Ali mooy maa ngi woo mboolem jullit ñi nañu nekk benn maa ngi woo sénégalais yëpp nañu nekk ci jàmm maa ngi woo taalibe yëpp tijaan yi nañu nekk benn loolu mooy taxawaayam kon nag docteur Cissé Ibnu Anas Seydina Omar Diop du ma la wax njaay tey maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla Seydina nag bokk na ci ay kàddoom gërëm yum gërëm njiitu réew mi président ndax moo yombal mbir mi maye audience
ba yàlla dogal mu jàpp date bi le 20 ngeen wax de le 20 novembre loola mu ngi ko ciy gërëm di ko ci ñaanal yàlla doomu Sénégal la di ab jullit kon bu yaatalee lu mel nii ci tijaaniyatu yonent bi la ko defal mais Cheikh Tidiane la ko defal mais moom Seydi Ali la ko defal mais mboolem jabootu Cheikh na Ahmed Tidiane la ko defal kon mu ngi gërëm njiitu réew mi bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu googu di ko jàppale waaye mu ngi beral it ngërëm sunu wëllëre sunu doomu ndey Alaaji Mouhamadou Seck Alaaji Mouhamadou Seck lu jiitu colloque bi ñëpp xam nañu taxawaayam fii ci kër Chérif Mouhamadoul Habib waa daayira bi rek ñoom ñu ngi may déey naan ma loo wax lu mu gàtt-gàtt bul fàtte alxaaji Mouhamad Seck ñu ngi lay ñaanal alaaji yàlla na yàlla dëgëral yàlla yokku la kattan ba nga gën a mën a liggéeyal Cheikhana Ahmed Tidiane Thierno Mahmoud Madani Kane moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ci taxawaayam bu rafet fa tabarakallahu gis nañ fi ay kilifa yu mag Thierno Ahmed Tidiane Ndiaye bu Madinatul Huda di imaamu kër sunu mbokk Cheikh Ibrahima Sall ñu ngi koy ziar di ko ndokkeel di ko wàcce wàccuwaayam waxoon naa ne inna raziyata wal kaabata wal wajal ammat bi mawti Cheikh Ibrahima Sall biñ fi jógee marché boobu laa ko defaloon waaye gis nañ fi sunu mbokk sunu doomu day Cheikh Omar Niane mii nga xam ne mu ngi fi ñëw ci digalal Cheikh Mouhamadoul Mahi Cissé bii porte parole njabootu Cheikh al Islam Maulana Alhaji sa taxawaay bi rafet na sa kàddu yi jotal na te incha allahu sëriñ bi dina jot ci sa kàddu yi waaye nag Thierno Mouhamadoul Makki Tall mu Thierno Saïd mu Thierno Muntaga Ahmed mii nga xam ne yëkkati na fi kàddu wax ay arab yu neex wax wolof yu neex wax pulaar bu neex Seydi Tall yow yaay borom jotaay Cheikh Tidiane bu ñëwee Sénégal Cheikh Omar mooy njaatige Cheikh Omar mooy njaatige Cheikh Tidiane ci Sénégal ar-rajulu alladi ata min Fuuta lawlaahu kaadal wirdu an yafuuta bu doon toon góor ga bàyyi ko ca Fuuta kon kenn du jëriñoo tariqa bi ñi am alaaji Malik alaaji Abdoulaye yëpp seen silsila ci Cheikh Omar la jaar kon nag yow yaay borom jotaay bi Seydina nag xam naa ne xamante ngeen ndax bi ñu ne na nga jiite timis dane la kaa ñu dem ba New York ñu door a julli foofu timis loolu ay wax la mooy ne yaay njaati ngeen foofa ca Amérique ngeen di ànd di def lu nekk ngay wone sëtu Cheikh Omar nga mais da nga wone taalibi Cheikh Tidiane kon yal na yàlla fay yow Thierno Jibril Diop Laye du mooy xalifa Laye représentant xalifa maam Limaamul Mahdi yu Laye nga xam ne ñoom am nañu alaaka bu baax ak Mahdi yu bu Fuuta fa tabarakallah soxna Salamata Seck kooku sama jigéen la bu ma bàyyi léegi moom ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal yàlla ak jigéen ñu baax ñi mu àndal yëpp ci jotaay bi tabarakallah bu ko defee kon tur yaa ngi noonu ñoom ñëpp gis nañu leen ana sunu mag Chérif si mu ngi fi wala dem na voilà Chérif si Fadal Dieng bu RTF Thierno Makhtar Ndiaye bu RTS tuf ne gànnal nga xam ne wax naa Chérif léegi ne ko liggéeyal na maamam liggéey bu rëy ci tariqa dalal na ma RTS ñaar fukki émission ak ñeent yoo xam ne moom Makhtar mi daf ma bu ma dawoon sax ne du ma ñëw mu ñëw indi antenne bi sama kër ne ma faaw ñu def ko dundu Cheikh na Ahmed Tidiane def nañ ci ñaar fukki émission ak ñeent moom Makhtar Ndiaye bi kon loolu liggéey bu am solo la télé yi nga xam ne média yi fi ñoom ñëpp Seydina mu ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal ak di gërëm nag waa daayira al Ahmadiya waa kër gi seen taxawaay dafa rafet torop li tàmbalee ci président Baba Yahya Anne wàcc si ci Abdoul Moutalib Ba ñëw ci imaamu ratib
Ibrahima Gassama Cheikh Tidiane Sy Alhaji Malick Sy bu sunu baay Cheikh Tidiane Alhaji Cheikh Tidiane Sy mbër fa tabarakallahu sunu Chérif Mouhamadoul Habib Jami woon Chérif Mouhamadoul Habib li bu sunu baay Thierno Mahmoud ñii ñëpp leen di sant di leen gërëm Jalaaju Si ñoom Pape Souley Diop boo limee du jeex bu ñee daayira bi Subbaanu Cheikh ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen encouragé di leen wax ne ni ngeen taxawoo Sidi Ali ñun ñëpp kontaan nañ ci Aïssa Ba Pape Demba Wan ci wàllu colloque bi ñooñu ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax léegi daal départ nañ départ waaw man jaruma gërëm man moom incha allahu taala kon nag docteur Cissé mu ne Seydina na yóbbaale projet bi ci maamam Cheikh Tidiane colloque bi daal départ na démarré na mu ngi nii démarré na kër Cheikh Tidiane ñu ngi koy xaar mois de novembre le 20 yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm te yàlla nañ ci jëli ngërëmal Cheikh na Ahmad Tidiane alhamdulillah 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 abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi